wajalilaayi maskani tuubaabaat. kon asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ñëwaat beneen yoon ci ñaareelu waxtaan wi ak sunu mbokk yaa naa xam ngeen ko bu baax al mufattish Cheikh Ahmad Mbacké Niang ànd ñun ci liggéey bi ci formation bi yore madda ilmu nafs nga xamante ne si moom mooy maddaam wala boobu bokk na ci ay mawaadam muy lu muy dund yaakaar naa ne comme si jàkkaaroo da nga xam ne lii moom xam na ko lool tey mu indil ñu thème bu am solo di ataalim alqurani wa zahitul unfu asarun wa xulul njàngalem alquran ak violation maanaam wàllu lu ñu doon waxtaane léegi docteur da nga ko waxtaane léegi wàllu dóor xale yeeg métital yeeg yu mel noonu jeextal bi mën a def ci xale bi waaye tamit ana yan xulul yan solution lañ ko mën a wutal loolu ci la ñu gën a waxtaane ak ñun kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax bu ngeen seetloo weer yi ñu génn rek ñun sëriñ daara yi am nañ ci ay jafe-jafe yu bare am dëgg la du dëgg waaye siiw na pour mu leer sëriñ daara bi nga xamante ne si da doon métital xale tàngal ab seng ba mu tàng mu tëra ci xale bi yëfi kenn xamul lu muy nuru yëfi njaay àlla kenn xamul loolu am na fi koo xam te ni dafa pine xale pine gu méttee métti ba mu xiif ba sonn lu ne mu daj ko daana xaw na saa ñàkk ba kanam loolu day am ay yëfi yow boo xam ne naan lii ndax di da koy def koo xamante ni si maanaam boo gisee vidéo bi am na neen so du Sénégal waaye pour mu wax ay fee rek dañoo parkaat xale bi téye ko nii dégg nga kii di sotti ndox kii di dóor sëñ daara bii dóor wala boo ko ku mag ki di dóor xoola yooyu kii di sotti ndox muy dóor loolu musiba la yeneen yi bëree bëri yi ñu ci mën a lim yoo xam ne am na ñoo xam te ni fii la xewee nii fii ci dëkk bi nii la xewee yaakaar naa xam nga ko ni ma ko xamee yooyu nag dañ koy gën a moytu bu baax a baax am na yoo xam te ni jamono weesu na ko yàgg nite da koy weesu nite moo koy weesu kon xam naa du ma guddal damay jox al mufattish rek mu duggal ñum ci waxtaan wi ndax waxtu waa ngi dem bu noppee tamit xam naa ne comme noonu ñu fexee dajale laaj yi rek ku ci am ay laaj nga laaj ko mu tontu ci incha allah kon cheikh tafaddal mashkur. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu wa sallam ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi alkiram si ñaadama jërëjëf ñoo ngi lay nuyu delloo nuyoo bu baax a baax di nuyu mbokk yi fi teew yépp di ci jiital kilifa jotaay bi muy Serigne Mamor muy kilifa Touba ci kanam président Touba ci kanam bi ak mbooleem ñi nekk ci ronam ñëpp rek ak kilifa yu mag yi yëpp rek di rafetlu bu baax a baax tamit di leen jaajëfal yeen jàngalekat yi ndax li ngeen di def dafa am solo lool penc mi yëpp ngeen ci wuutu waaye wuutu ngeen ci wuutu penc mi tax na tamit li ngeen di def yoonu penc mi da ca war a nekk waxtaan wi mi ngi jëm ci yenn jafe-jafe yi nga xam ne mooy am ca daara yi ca bokk ci yi ci gën a fees mooy xeetu mettital yi ci am ci tàmbali nañ xam ne jafe-jafe pour mu saafarawu faaw ñu nangu ko teg bët xool ko ca bañ a feniti di ko jëllale jafe-jafe kenn du ko jëllale waaye dañuy jàmmaarloog moom dañ koy xool ci ñaari bët nangu ko xam ne lii jafe-jafe la door a wuti pexe waaye buñ ko bëggee jëllale du tee moom day def la muy def ci bis day ñëw boo ko bëggee saafara fekk jamono ya nga ko waroon a saafara weesu na mu def dégâts yi muy def moo tax nañu bàyyi jëllale ay jafe-jafe lii nag bokk na ci ñàkk a jëllale mooy ñu koy waxtaane xam ne lu am la buñ ko waxee am na suñ ko waxut it am na kon nañ ko toog waxtaane ko ñi ko séq ñëpp jëm cee indi ay saafara du ma taxaw lu bari nag ci ngëneelu jàngale alxuraan ndax moom loolu xam nañ ko bu baax a baax métier mi bokk na ci métier yi gën ci àdduna mooy jàngale te ci biir jàngale xam-xam bu la gën a jege yàlla bu lay gën a xamal yàlla moo la gën a yeyoo jàng loolu tax jàngale alxuraan doon liggéey bu ama am solo ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam lañ ci wuutu buñ ko wuutoo ci liggéey bi nag
kon dañ ko war a wuutu ci jikko ji ndax ñaar yooyu ñoo ànd waaye duñ ne dañ koy wuutu ci liggéey bi daana jàngale dañuy jàngale nañ ci barkeeloo waaye nam daa jëflanteeg ña muy jàngaleel ak nam jikkoo woowoon ñu teg ko fële loolu mënta nekk dañuy nekk ku taayam wala ñu ñàkk koo nekk loo tax ñuy wax al ulamaau warasatul anbiya boroom xam-xam yi ñoo wuutu yonente yi ci kaw suuf loolu nag aw sas la gën a doon aw sas la gën a doon ci teraanga sas la moo tax seen liggéey bi dafa am solo lool li ci boroom xam-xam yi wax bari na lool waaye yooyu yëpp waxtu yi du may ñu taxaw ci waaye nag danaa ci junj rek benn bayit wu Sëñ Tuubaa wax ca ma jàpp ni làmboo na mboolem lu ci nekk ci ay njariñ ndax njariñ la ma nga ca charte ya ma nga ca sëriñ bi day wax ni fa man yudim qasda wajhillaahi xidmatahu fa innahu laa yulaaqi naara wal alama ku sax te yàlla tax di liggéeyal alquran du dajeek sawara du dajeek naqaru àdduna ak alaaxira loolu nag ku ci mucc mooy ne mucc nga ci lépp rek tiisu àdduna ak alaaxira boo ci muccee ca loolu la koy gën a jëmmal mooy sawara sa alaaxira loolu nag bu fekkee ne nee nañ la yoon wii boo ci jaaree mucc ca xamal ne yoon woowu lépp luy teraanga ma nga ci waaye nag wax jooju dafa yaatu ba noppi làmboo ay charte mooy fa man yu dim mooy idaama sax ci ay cuut cappet yi taxut muy wax da ngay sax ci liggéeyal alxuraan liggéey boobu tamit yaatu na lool sunu mbokki docteur yi lii ñuy def ci la ndax lépp luy tax jàngaleem alxuraan di wéy di am ci kaw suuf alxuraan di wéy di dund ci kaw suuf lépp day dugg ci biir liggéey bi moo tax moo xam ki toog yorub jàngu di jàngale moo xam ka koy tàggat moo xam ka koy leeral yoon wi moo xam ka koy financé maanaam lu baree ci anam yu bari lañ mën a liggéeyale alxuraan loo tax Sëñ Tuubaa da fa jëfandikoo baatu xidma képp kuy liggéeyal alxuraan kon mën nañoo bañ a gis nit fekk ma ngay liggéeyal alxuraan nit ki toog di jàngale donga yi wër ko léegi nag charte bu njëkk bi kon mooy nga sax ca def ko muy sëb liggéey nga sax ca docteur yi lii ñuy def xidma def ko te yàlla tax muy ñaareelu charte bi mooy boo ko dee def nanga ci jiital ngërëmul yàlla leneen lu la ca fekk ci teraanga dala ca mu fekk la ci waaye qasda wajhillaahi te yàlla tax kon na nga ca sax def ko liggéey sax ca rek na nga ko def te yàlla tax su ko defee loolu lépp dafay daal di dugg boo ko defee nee na lépp luy tiisu àdduna ak alaaxira ca la ca jiitu ci li ñu war a moytandiku mooy sawara alaaxira loolu nee na da nga ci mucc loolu rek buñ ci yemee dañoo xam ne kon métier mii lu am solo la alquran ak lépp lu koy dundal lu am solo la moo ci am solo léegi nag ndegam xam nañ ne yonente yi seen liggéey moo nekkoon jàngale danañ la yonente sàngam daana sàmm yonente sàngam daana def nangam daana ñaw daana taxan daana nangam waaye liggéeyam bu njëkk bi ko yàlla sant mooy jàngale ak yar defar doomu aadama loolu nag liggéey boobu kon ku ko ci wuutu war ngaa jéem a xam moom ni mu ko daa defee nan la nga jéem a roy ci moom jëflante booba daara nag dafa xaw a doon rek daanaka pénc mi lañ copier tuuti rek teg ko foofu boo fa demee mbooloo mu dajale rek moo xam ni tudde ko daara wala l'école mooy am na ñoo xam ne daje nañ ngir jàng ak jàngale loolu foo ko fekk faaw mu am ay jafe-jafe moo tax buñ jàpp ne xëy na daara nag fës na ci fu mu nekk ndax loolu dafa am yeneen yu ko waral waaye foo ay nit daje faaw ay jafe-jafe am jafe-jafe bii nag mettital dafa doon benn ci jafe-jafe daara
mënoon nañoo waxtaan ci yalwaan mënoon nañoo waxtaan ci yeneen cet yi mu doon wax ay jafe-jafe la ak yeneen ak yeneen waaye bii moom it dafa fés bis bu set ñu di ko gis di ko dégg di ko dundaale xale xëy jàngi indaale melokaan bu mu yóbbu wutoon ak yeneen ak yeneen yooyu nag dafay laaj ñuy toog léeg-léeg di ko waxtaan moo tax war nañoo xam lan mooy mettital ak lu ci yoon wax bu ma waxee yoon wax duñ xalaat affaire tribunal ak ay nangama yu mel noonu mais yoon may lépp lu ñu rëdd surtout ci cadre jàng li ñu tënk ñun ci wàllu jàng ak jàngale lan la ci wax ndax métier mu nekk daa am lu leen tënk métier mu nekk daa am lu ko tënk muy tudde législation fajkat yi am na lu leen tënk jàngalekat yi am na lu leen tënk avocat yi am na lu leen tënk attekat yi am na lu leen tënk noonu la ñun ci cadre jàng bi jàngale bi lan moo ñu tënk mboolem catégorie yi yëpp nag boo leen boolee dafa am leneen lu leen tënk tiimaat leen ci kaw muy charte ndey réew mi nga xam ne moom ay joxañ rek lay joxe joxañ yooyu nag looy gën a wàcc ci suuf muy gën a détaillé wu ay kuréel di ca beru kenn ku ne nam koy dundee nam koy def mais moo nekk ca kaw a kaw moom yooyu yëpp nag ñun nit ki ñu nekk cim réew war nañoo jéem a xam loolu liggéey bii ñuy def lan la ci yoon wax charte yi tënk wala jàngale lan la ci wax ci melokaan yi ñuy gis léeg-léeg ci daara yi kon dana yàlla ñu xam lan mooy mettital buñ ko waxee lan lañ ci jublu xale mooy kan ak yu bari yoo xam ne lan moo ñu tënk yooyu yëpp dana ci kii àdduna bi ni mu bindoo dafa am ay kuréel yu nekk ca kaw a kaw nga xam ne àdduna bépp la xaw a làmboo boo jëlee Nations Unies penc kii nu ñu koy tuddati al Umamul Muttahida waaw boo gënee wàcc continent bu nekk am na lu leen tënk boo ñëwee ci continent bii ñu nekk mooy dend Afrique bi Union africaine moo ñu tënk ak suñu jaar ba tudd ko yooyu yeneen détail la boo ñëwee ci Afrique soowu jant am na leneen lu ñu tënk CEDEAO ak yeneen yi noonu la àdduna bi dafa mel ne ay wërngal ay cercle lay doon cercle bu yaatoo am yeneen cercle yu nekk ci biir yu sew noonu la métier yi tamit demee kon ñun métier mii ñuy def lan la ci li ñu tënk lan la mettital suñ delloo ci UNESCO ci mbootaay yu mag yi rek yi yëngu ci wàllu culture ak xam-xam ak ay yu mel noonu ci xamle bu muy xamle ci yooyu day wax ne mettital daal mooy bépp loraanga bépp mettit bu bàyyi ko ci nit jëm ci nit moo xam mu jaar ci loxo wala mu jaar ci làmmiñ dañ koy jàppe mettital loolu mooy dóor ak yu ci aju yépp wax ju ñaaw ak yu ci aju yépp lépp day dugg ci biir mettital ndax léeg-léeg kàddu ëpp ay loraanga ab yar kàddu léeg-léeg mu ñaawaay goo xamante ni jeexit ya muy def mooy ëpp boo dóor mooy ëpp ab yar bu dal kon yooyu tamit dafay dugg ci mettital mooy daal jëfandikoo doole ci lu dul yoon doole jooje nag mën naa doon dooley loxo mën naa doon kàddu ndax kilifteef boo am ci ki koy def wala ëpp doole goog ko ëpp doole wala jekk goog ko jekk yooyu yëpp da ci daal di dugg ñu xam ne nag jëf yooyu yëpp ki nga koy def lu mu gën a néew doole jëf ja di gën di bon ci kanamu yoon ki nga koy def lu mu gën a néew doole lu mu gën a tële jëf joojo yoon di ko gën a ñaaw boo gisee ku xelam ñi ñu tudde ay dof ñi xelam ñi am xel mu wàññeeku ay dof maa ngi jégalu ci kàddu gi nga dem jëfandikoo tolluwaayam boobu def ko li nga koy def ci kanam yoon jëf jooju dafay doon lu gën a ñaaw boo ko defoon ku amam xel ni yow nga naka noonu nga jël xale bu ndaw amut pexe amut doole amut kàttan nga jëfandikoo ci moom doole ci yenn yi ca kanam yoon jëf jooju dafay gën a ñaaw boo ko defoon sa moroom ak yeneen ak yeneen kon ki nga koy def ki mu dal ci kawam lu mu gën a néew doole gën a tële
jëf ji day gën a garaaw ci kanam yoon. boo fobee ay way laago nga jëfandikoo seeni néew doole jëf yooyu dafay gën a garaaw ci kanam yoon. moo tax xale ba tamit buñ la ko dénkee li nga def ko yenn jëf yi yoon ni muy dalee ci sa kaw day tar ndax ki nga ko def amul pexe amul doole amul kàttan te ci sa ron kilifteef la nekk. su ko defee yooyu moom dafa mat a bàyyi xel. léegi nag bu fekkee ne loolu mooy jëfandikoo doole dafa xóot ci biir pénc mi léeg-léeg xóotaay boo xamante ni lijjanti ko day xaw a jafe ndax am na ci ay benn nit yoo xam ne dañoo jàpp ni daa bokk ci liggéey bi. loolu kon dafa doon xeetu gëm-gëm xeetu culture xeetu aada ju sori ci seen biir nga xam ne loo leen mën a wax da ngay wax ñu déglu la bu noppee delluwaat ca lañ nekkoon. loolu dafa doy waar dafay mujj nekk gëm-gëm ci ñoom te loolu boole ko ci liggéey bi te mënoo leen a wax luñ jàpp. loolu it lu mat di xool la. su ko defee moo tax léeg-léeg gis yi xaw cee wuute. waaye nag du tee jamono bu ñu nekk ñu koy waxtaane da ciy baax. mu am nag ay xeetu mettital yu wuute. UNESCO daanaka wax na ko ñett am na ko ci beneen ñetti anam yu mu ko kéyee mu ne violence boo xam ne day dem ci yaram wi mettital boo xam ne ci yaram wi la jëm ak mettital yoo xam ne dafay jëm ci xelu nit ak yëg-yëgam ak mettital boo xamante ni ci wàllu diggante góor ak jigéen al unful badani al unful nafsi ak al unful jinsi. violence physique violence psychologique wala morale violence sexuelle. ñett yooyu bépp xale boo ko def ci kawam ci kilifteef ci turu kilifteef gi nga am ci moom ak jàngale xamal ne yaa ngi ci garaawari bu mag a mag. mu am nag ay formes yu bari dans le détail. léeg-léeg dañ naan la dóor baaxut ngay moytandiku dóor daanu ju fu yées dóor ñu ci bari noonu la ñuy def dañ naan dóor baaxut kon boo dóoree mën naa am ay jeexat juñ mën a teg bët naa koy moytandiku fa nga koy moytandikoo mooy yées dóor mooy xañ xale bi lekk taxawloo ko ba miir di daanu ber ko ci ay moroomam mel na ku am jàngoro ju ñuy daw ak yeneen ak yeneen di ko pompaloo di ko yëngutuloo ay cër ba yooyu yëpp di ko sànne ay kàddu yu ñaaw yoo xam ne yaag moom ak yàlla mu sori lool ci ay yëg-yëgam ak yeneen yoo xam ne yëpp liñ ciy jublu mooy dañ ne dóor baaxul duma dóor waaye danaa def yeneen te loolu li ci doy waar mooy ne dafay laal dignité nit ki kon lépp looy def luy laal dignité nit ki dignité mooy maanaam war ma ji ko yàlla jox karaamaam loolu leneen la lu beru lu bokkut ak jëfi nit ki loolu danañ ci dikkaat yooyu yëpp nag saa boo ko defee niñ ko mën a defee bari na lool te yooyu yëpp day am ci suñ biir daara yi loolu dafay def ay jeexit yu bare laataa jeexit yooyu nag loolu jàngalekat bi koy def lan lay tegtale am na ñetti mbir yoo xam ne koo gis muy def mettital yi ñetti mbir yii mi ngi ci moom wala benn ci yi mi ngi ci moom bi ci njëkk mooy mu jàpp ni lii la samay maam daa def suñuy baay daa ko def kon ñun loolu la ñuy def kon day mujj nekk aada ci moom yoo xamante ni boo ko laajoon lu tax muy dóor xale bi lu tax muy def lii du la mën a jox yenn cëslaay yi lu leer lu dul daara nii la baaxoo te fekk moom daaraam moo baaxoo noonu xëy na kon ay maam ak baay xëy na fekk nañ ay jàngalekat yu yàgg ña ngi ko doon def man ma ñëw def ko waaye li nga bàyyi wut xel mooy yow doo kooka say donga duñ donga yooya sa jamono du jamonoy kooka
loolu lu mat di bàyyi xel la. nit ku nekk ci jamono nit ku nekk ci jamono ni ñuy waxe nit ku nekk jikkoom jig na ko léeg-léeg waaye nit ku nekk tamit jamonoom la war a bàyyi xel. la woon mën naa woon ni te doo ko yëg parce que dangaa natt sa jamono ci jeneen jamono jum doonul, natt sa jëmmu ci keneen kum doonul, natt xale yii nga yor ci ñeneen ñuñ doonul. xale yi tey yii duñ xale yi démb ya de, waajuru tey yii duñ waajuru démb ya. kon jàngale tey jii buur te nekk jàngalekatu démb. yooyu nañ koy bàyyiwaale xel. kon bi ci njëkk koo ci gis mu bari ay dóor bari fitnaan jàppal ni benn da ko jàppe mu nekk aada waaye amul yenn cëslaayu xam-xam bu leer, du ci diine du ci tëralinu doxeenu àdduna bu mu la mën a teg sa loxo lu dul fii lañ ko fekk mook alxuraan a ànd. alxuraan dafa diis ak yeneen wax yu mel noonu. muy benn. ñaareel ba bu dul boobu nekk beneen mooy tële ñàkk a xam yoonu jàngaliin ba noppi bëgg koo nëbb, mooy jëm koo masque. ndax léeg-léeg nit ci wàllu yëg-yëg ci wàllu psychologie ilmu nafs nit dana manqué dara du nangu ni manqué na ko waaye day jéem a foye xelu nit ñi di ko jéem a masqué neneen di ko jéem a muure leneen. léeg-léeg danañ tële ci njàngale. xam nga jàngale moom danga war a xam la ngay jàng la nga war a jàngale da nga koo war a xam yow sa bopp bala nga koo xamal keneen yow da nga koo war a xam ba noppi. mooy bu fekkee ne alxuraan ngay jàngale yow war ngaa xam alxuraan waaye xam alxuraan dafa doyut mais il faut que nga xam naka ngay jàngale. mooy manu jàngale bu nekkul ci yow lu ci ëpp da nga koy jéem a nëbbu di jéem a sëf xale bi ay mbir yoo xamante ni mu mel ne du ci yow waaye ci moom la fekk demewul noonu. ci yow la mooy da nga amul compétence man bi moo fi nekkul ca nangu woon nekku fi. tàggatuñ la nga dundoon wala li nga gis ca la gën a jege moom nga indi ci sa daara ca fekk daa am feneen foo waroon a jaar. ginnaaw bi nga mënee alxuraan ba noppi dangaa war a dem jàngi naka la ñuy jàngalee alxuraan. métier yëpp faaw mu am tàggat. métier yëpp kenn ci yéen bu doon yaxantu am capital bu baax a baax ci xaalis ubbi bitig bu am solo am apprenti xale ci bis yu njëkk yi du extrait jox ko capital dénk ko bitig ba dem tëdd du ko def. faaw mu koy wommat ndànk-ndànk ba xelam dal ci ba mu leer ko ni kii mën na mu di ko yolomal ndànk-ndànk waaye du jël risque mukk di ko def noonu. léegi nag métier mi lu tax ñun ñu bëgg buñ noppee alxuraan rek buñ mokkalee rek buñ ko miinee rek ñu beral ñu tuuti ab jàng ñu yor ay suñu moroom mi donga jékki-jékki rek viré wu fa li nekk ab jàngalekat ci diggante bi jaaruñ fenn. mooy ne kon bu boobaa donga bu mag mooy jàngal donga bu ndaw rek. donga bu mag ci xel ak xalaat ak jëf di jàngal donga bu ndaw kese lay doon parce que amul fenn fuñ ko jaarale fu ñu war a jaarale. kon mooy ñaareelu mbir mi mooy léeg-léeg man-man bu fi nekkul mooy waral nit di gaaw a dóor. man-man bu fi nekkul man-man boobu nag la koy tax mu nekk fi daa am yeneen xam-xam yu ñu la war a jàngal yoo xam ne boo ko jàngut dafay xaw a jafe. loolu benn la ci loolu tax borom xam-xam yi di la wax ne ku la gën a néew xam-xamu jàngale moo la ëpp lu muy jëfandikoo doole ndax da koy jéem a muure ak tëleem ci bëtu nit ñi. ñetteelu mbir mi mooy ci mettital yu ëpp koo gis mu di ko def déggiin wi mu am ci kilifteef dafa juunu. kilifteef du mbiru ëpp doole waaye kilifteef mbiru worma la bu dox sa digg ak ka nga ne da nga koo yilif ca nit ki bala laa wormaal day gis ci yow lu jar wormaal day gis ci yow lu tax mu naw la. waaye su fekkee ne lépp lu muy gis ci yow ay mettitat la ay doyadal la ay ñàkke worma la du la naw. mën na laa ragal nag te ragal bokkut ak naw. moo tax kon kilifteef faw ñu am ci dég-dég. kilifteef kenn du ko forcer waaye dañ la koy jox ci coobare. kilifteef dis koy joxe ci coobare. man maay nangu diw sàngam yilif ma maa ko koy jox ci sama coobare ndax damay gis ci moom lu ma naw ci ay melokaane ki jikkoo ki ma nangu mu yilif ma ngir dabu la nekk fi moom. waaye su fekkee ne nag dafa bëgg a forcer kilifteef gi
bu boobaa mën naa koo ragal de waaye du tax ma naw ko du tax ma war kii ko kon ñett yi koo gis rek mu bari lu muy fitnaal xale ñett yi moom ñett yëpp benn daje na ñett yëpp daje ci moom wala benn bokk lu kon ba nekk ci moom kon léegi jàng ak jàngale dafa soppeeku ay jamono jàngalekat bi moom lañ jàppoon ni mooy lépp ñu jiital ko ci mbir mi waaye léegi xale bi lañ jiital dañ na mboolem lu ñuy def njariñ la ci cëppaandaw gi war naa feeñ ci xale yow boo taxawalee sa daara jël ay jàngalekat di wuti financement yooyu yépp ci cëppaandaw ga mooy xale yi di mokkal alxuraan di jàng-jàng mu baax nekk fi nekk mu baax loolu kese la looloo tax ñu naan markaziyatu tifl mooy la centralité de l'enfant mooy xale bi moo war a nekk ci diggalu lépp lu ñuy def njariñ la te moom la war a teeree su ko defee nag kon loolu lay tegtale jëfandikoo doole ak mettital ci daara loolu lay tegtale ci jàngalekat bi jàppe na ko aada miin na ko munta jàngale ba noppi bëgg koo nëbbu ca nanguwu ko ñetteel ba dég-dég bi mu am ci yilif kilifteef moo wuuteeg li mu waroon a doon mu bari nag ay jeexit lool ay jeexit lool mettital bari na lool ay jeexital boo jëloon ci wàllu comportement am na ay jeexitalu boppam nga jël ci wàllu njàng mi ci boppam am na ay jeexitalu boppam nga jël ci wàllu jëflante am na ay jeexitalu boppam nga jël ci wàllu yëg-yëg am na jeexitalu boppam danaa ci joxe yenn misaal la mbooleem daara xale yu ñuy fitnaal ñuy jàng ñu leen di fitnaal yii moom il faut ñu gendee ko ci ñoom ci wàllu comportement wàllu jikko dañuy daal di seetlu ne xale bi su doon gaaw a mokkal lool vitesse su mokkal bi day gën a wàññeeku ndax dafay wàññeeku ndax xel mi nam waroon a concentré woo ci wàllu jàng mi dafay mujj tasaaroo ndax day xalaat ci li muy jàng xalaataale ci fitna ji su ko defee bu doon 100% la waroon a jàng mën naa am mujj léegi 30% ci lay mën a maanaam mokkaleen bi day gën a yeex ndax léegi xel mi da nga ko jox beneen liggéey mooy xalaat ci nu muy muccee ci mettital mooy duutu mën a concentré duutu mën a def xelam ci li muy jàng ndax dafa séddale xel mi ci li nga koy jàngloo ak fitna ji nan lay def ba mucc ci mooy adamu tarkiis manque de concentration day daal di am ci xale bi ñaareel ba da koy jural léegi jikko yu ñaaw ci jéem a wax lu du dëgg tricher wuruj ak tamit sax kàddu yu ñaaw yooyu yëpp ndax dafay toll ci xat-xat yoo xam ne nu mu ci génne baax na loolu nag day tax boo ko laajee lu tax nga def lii mu wax la leneen lu du dëgg loolu da koy def di ko defati ba mujj nekk waxkatu lu du dëgg fekk li ko waral mooy fitne jim dëkkoo ca fës cee yéenee mucc jamono bu nekk kooku ci wàll kii léeg-léeg mën naa dem sax ba duut la faaleet adamul mubaalaat duut la faaleet am na ci ay xale yoo xam dañ naan dañoo tarkiis mën ngaa tiim di ko dóor du raf daanaka luy wane ni mi ngi yëg métti sax du la ko defal ndax day jàpp ne bu ko defee mu neex ci yow mooy xale bu tarkiis parce que fekk ne mi ngi métti sax mais dalay wan ne la yow lii ngay def yaa ngi koy yàq li xale yi wax yaa ngi koy yàq dalay wan ne yëguma ko adamul laa mubaalaat loolu nag yow it léegi fee gisoo ne mi ngi wane ne yëgu ko da ngay gën di yokk fa la dégâts di ñëwee wàllu njàng mi moom dafay daal di gaaw mokkal day daal di wàññeeku jéem a wut ay pexe
ci bañ a jàng ndax jàpp na ndax njàng mi léegi comme que lëkkaloo na ak mettital léegi boo tuddee jàng mettital day ànd ak moom su ko defee bu boobaa lépp lu muy def ba du jàng da koy daal di def xale yi fàq ci yooyu lay jóge xale yi porté malade sama bopp day metti sama biir day metti sama nangam day metti cañ koy tuddee ci ñun waa daara kuy tappale looloo koy waral ndax léegi njàng mi dafa xaw a lënkaloog leneen loo xamante ni loola moom bëgg ko su ko defee nag nu muy def ba mucc ci loola mooy tax na fexe ba bu mu jàng ñàkk a jàng mooy firi mucc ci lele ci moom bàyyi jàng yooyu yëpp wàllu relation bi jëflante bi xale bi dafay replier wu ci moom maanaam day mujj léegi di beru dafay mujj di beru ndax da nga koy teg kersa ci kanami moroomam dafay mujj yëg ni amutut valeur ndax yaa ngi koy wàññi war maam dafay mujj léegi duutu nangoo jaxasoo bi loolu mën na ko waral yëg-yëgam waaye leneen mën na ko waral dafay jàpp ni moroomam bi muy àndal ñoo koy jaay ñoo koy boole léegi dafay mujj lépp lu muy def day beru keneen du ko rax te loolu moo ci tane waaye mën na ko yóbbe sax léeg-léeg jëfandikoo doole moom it ci moroomam bi muy àndal ndax day jàpp ni ñoo koy yoolee loolu su ko defee mu dugg si moom it ci wàllu jëfandikoo doole ci digganteem ak ay moroomam ak yeneen ci wàllu yëg-yëg nag moom wàllu psychologie wàllu yëg-yëg moralam duutu amati confiance ci boppam duutu wóoloo ci boppam ndax bu fekkee ne buy tari saa bu gagee ab yar moo ko koy wax doo ko wax ci sa làmmiñ mais da nga koy dóor bu yàggee duutu amati confiance day mel ne moom dafa munta mokkal te fekk yow yaa munta jàngale dafay daal di stressé wu fu mu toll xel mi duutu dalati dafay dëkkoo tiit fit bi di tëf-tëf yooyu nag bu ci xale bi xase ba ex stabilité amatul maanaam amatul ak dal ci bu amut ak dal duutu mën a jàngate ndax jàng xel ak dal moo koy def ci misaal ci wàllu ilmu nafs dañuy wax ni dañuy def test boo fobee aw ñam di ko yót si ñiy jar ak jur ci misaal saa booy nga def ko ci biir gétt gi saa boo ñëwee taal lampe bi jox leen lekk gi di ko def taalub lampe bi di ànd ak joxe lekk day mujj taal lampe bi day tegtale amuk lekk ba saa boo ñëwoon fu mu nekk nii indi woo lekk waaye boo taalee lampe bi da ngay gis ñuy def ay mouvement ay yëngute wane ni lekk gi ñëw na kontaan ndax dangaa yàgg a lënkale taalub lampe ak joxe lekk loolu ci ilmu nafs musiir istinaa yi lañ koy tudde maanaam loo xamante ni mujj na di taxawaayu lekk ndax yàgg ànd gum ko yàgg ànd ak moom léegi nag loolu mooy xew ci njàngale mi su fekkee ne xale bi saa bu ne buy tari si kaay tari bu ñëwee bu taree bu gagee doo ko gàgganti ci wax waaye dóor nga koy def saa boo nee ko kaay tari dafa tegtale kaay ma dóor la ci xel mi buy ñëw maa ngi dem ñu dóor ma lay wax léegi nag moom bi muy départ jóge fi mu toog yàlla mën naa dogal fekk na mu mokkaloon na mais diggante bi dafa jaxasoo ndax tari ci moom tegtaleetul xool ndax mokkal na wala déet waaye mooy mbugal lay tegtale ci moom boo ne ko kaay tari rek bu ne bëreet buy ñëw ci diggante bi dafay jaxasoo la mokkaloon lépp mën naa xaw a jaxasoo mu ñëw di gag yoo xamante ni dug ñàkk a mokkal mais tari bi li muy rax mooy waral loolu léeg-léeg kaay tari jàngalekat bi léeg-léeg tari gi ci boppam da koy jàppee jumtukaayu xoqtal waa doo jàng sa àlloo ji parce que da nga ñëw tari de loolu mooy lan maanaam da ngay tëkku xale bi léegi ci tari ca tari jumtukaayu xool ndax li ngay jàngale mi ngi jàll wala jàngul loolu dong la du leneen waaye léegi da nga koy tëkkoo xale bi waaw baax na bañ a la xool sa àlloo ji parce que da nga tari si loolu mooy lan xanaa du tari rek léegi nag boo ko waxee loolu mooy yóbbu nga lu bari ci aw fitam ca buy tari si day gis yar bi nekk ci sa pegg image boobu buy ñëw duutu amatik dal maanaam lu mokkaloon mën na koo kii day jaxase yooyu nañ ciy bàyyiwaale xel xale loo bëgg mu def ko doo ko xoqtale tari
xale buy tari jumtukaay la ngir yow nga mën a joyanti sa xeetu njàngale. bu dee gag yow war ngaa xool gag boobu la tey sa wàll yow, ndax ku wax jàng wax jàngalekat. kon bu xale amee jafe-jafe xam war ngaa xool la tey sa wàll yow ca bañ koo këpp njàng si moom kese. waaw léegi nag yooyu yëpp bari na ay jeexital yu mel noonu yoo xamante ni kii dañuy dem ba mujj gàddaay daara yi mën na cee juddoo. maanaam ñay dem daara di gën di néew, alquran ña koy mokkal di gën di néew, ndax la rax ca njàngale ma moo koy waral. te loolu képp koo xam ne laal nga ci bokk nga ci, yàlla dana la ko laaj. ni nga xamante ne képp ku def lu baax yàlla fay la ko, képp ku def lu bon lu tax alquran nit ñi di ko gàddaay na nga xam ne am nga ca sa wàll ci bàkkaar boobu. te bu ci kenn xeeb boppam. xale yi bàyyi jàng nag perte la bu rëy rëy ci réew mi, ndax dafay doon ay xale yoo xam ne mënoon nañoo doon lu ne ci seen ëllëg, waaye jàngalekat bu mënut lam nekk moo tax xale boobu mujj far bàyyi jàng. naka la ñuy saafaraan ak phénomène bi mbir mi nga xam ni dafa samp ay ranam ci daara bi ci jëkk il faut que ñu xam ne liggéey bu nekk mu am cadre juridique, maanaam delluwaay ci wàllu lu ñuy tënk. il faut que ñu xam ne liggéey bii ñuy def daa am lu ñu tënk. la ñu tënk la ca jiitu mooy nañ ci jiital diine. nañ laaj suñ diine ñun ni ko ay jullit lan la wax ci mettital xale ci jàngale. il faut ñu jëm koo xam. diine fi mu tuddee ay dóor bariwul, daanaka xëy na bu dee ci alxuraan tudd na ko ci jigéen, diggante ñaar ñiy dencante bu tag-tag amee ak ay yu mel noonu tudd na foofu baatu dóor. ci wàllu jàngal xale julli tudd na fa dóor. waaye nañ xool ci wàllu hadis bi, benn bi ci alxuraan la ñu benn bi ko mais nañ xool hadis. bu xale bi amee juróom-ñaari at digal leen ko mu julli, bu demee ba am fukki at ca nanguwut a julli bàccal leen ko. ñaari mbir dafay am, mooy il faut que nga sako wommat ko digal ko diirub ñetti at jàpp ñeent, ndax bu amee juróom-ñaari at la wax ba keroog muy am fukki at, diggante boobu waxu fi waxi dóor. loolu mooy lan? mooy war ngaa am yaatu dënn ak muñ ak gunge xale bi nga xam ne ay yoonam du gaaw. ñetti at yu mat sëkk ba keroog muy am fukki at. bu demee ba am fukki at nag bu bàccal buy ñëw dafay fekk si ndigal li, maanaam da nga koy digal di ko toqantal di kii ba mujj ci tàmbali ca ñàkk yaakaar, foofu la digalee bàccal buy am. loolu mooy lan? mooy da nga koy joyanti ci wàllu jikkoom, waaye yàlla diglewu dóor ci jàngale. dóor jàngale nii doo ci gis fenn fu ñu lay waxee nga dóor ngay kii. gis nga mettital bu dee yoon na koy def sax ay tribunal ak yooyu yëpp dafay fekk nit ki def loo xamante ni day jur loraanga ci moroomi nitam wala ci penc mi wala ci askan. waaye léegi xale bu gag ban loraanga la lay def lum la def yow? xale bi bu gagee lan la def? ban loraanga moo ci bàyyeekoo jëm ci yow wala mu jëm ci kenn ci waa daara ji? mooy ni defut dara de nga dóor ko ca maanaam yaa ngi ko cay teg daan ci loo xamante ni loru ci kenn. xanaa bala ngaa teg daan nit mu lor ay nit, xanaa kon bu doon loolu ilimaan bu jiitee bu gagee dañ ko war a dóor? wala boog lu bon boo ko mënta dóor nga ne ko yow dootoo fi nekk ilimaan, dañ lay wàccee ndax dangaa gag. waaye loolu yoon sax alxuraan sax da ko lijjanti diine. ilimaan bu gagee niñ koy gàggante niñ koy gungee bañ koo jaxase yooyu yëpp da koo lijjanti. bu doon loolu ilimaan bu jiitee bu njàppam tojee dañ naan ko dootoo fi jiitee te yow ndax sa njàpp toj. noonu la mel ci xale bi. xale bi buy tari moom day jàng gag bi defu ci benn loraanga ci kenn, kon benn loraanga waru ko caa fekk. kon ñu ngi koy dóor di ko mettital ci loo xamante ni teguñ ko fenn daal ci gàttal. moo tax yooyu dañ ko war a xoolaat bu baax a baax.
kon ci wàllu diine boo ci delloo dana jafe nga am cëslaay lu lay wax ni dóor ci jàngale am na, dana jafe. ci wàllu joyanti jikko, ci wàllu jubbanti yooyu moom mën na faa am xëy na ca yoon moo koy def, du ku ne moo koy def nu ko neexee. kon delluwaay boobu bu dee ci diine tere na yooyu yëpp, laa yasxar qawmun min qawm wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqaab ak yeneen ak yeneen, violence morale bi yooyu yëpp lay tere. ñu ngi may nettali benn xale gis nga violence boobu ni mu koy juraatee, maanaam yow da ngay produire yeneen ñu violent ndax da nga ko ciy tàggat. ñu ngi may bërki démb donc am na ku may nettali ne ma daara jam nekkoon, ndeysaan ka nekkoon donc ba nekkoon magum daara ji ci ay jamono dafa def benn njuumte, sëñ daara bi toroxal ko, dóor ko ba yaram wi kii, ñu téye ko jàppaloo ko mu dóor ko ba yaram wi kii, fekk da koo jéng ak yeneen ak yeneen, toroxal ko te kooku jàmbaar la woon booba, nekk magam daara ji amal njariñ daara ji lool. waaye nee na lan la def, benn sëñ daara boo xamante ni dafa kii benn ay dongaam dem ba ndeysaan nekk magum daara ji di ko taxawu lool di ko nanga, waaye juum benn bis rek jéggalu ko, waaye dafa woo xale yu ndaw yi ñu jàppandoo ko ñëpp, ñu sottandoo ko, mu tiim ko di dóor ba yaram wi kii, maanaam toroxal ko ci kanam xale yi. waaye lan la magam daara moomu daf koo ginnaawu dugg néegam rajaxe fa, rajaxe yi mat a rajaxe yépp yu mat a tasaare, mu tasaare ko jaxase néeg ba mu jaxasoo, lakk tasaare li muy kii, toj la muy toj, daal di génn fetteerlu bàyyi ko fi daaraam daal di dem. maanaam xool violence boobu ci kooku fu mu nekk nii, ci koo xam ne benn yoon rek la juum te moo nekkoon sa magum daara teg ci, amal la njariñ lool di taxawu xale yi, waaye nga toroxal ko noonu ci kanam kii. loolu mooy ni jamono bi ngay dóor yaa ngi formé waat yeneen violent, ay nit ñu violent, maanaam ndax buñ ko dundee dafay mujj bokk ci ñoom. mooy tax seen daara yi ngeen di dégg maanaam ñaari baat ñett nga dégg saaga ba mu ko defatee man nangam, parce que da ngay mujj violent, ndax wax ju dal sax dootoo ko mënati, da ngay gëddaate di fas sa kanam di nangam, parce que yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne violence bu xasee ba installé wu ba nekk ci yow dafay jafe nga seppi ko. moo tax jërul sax di foye wala nga koy kii. amul benn yoon nag engagement yu réewum Sénégal amul benn yoon, xam nga mettital am na lu ñuy wax violence institutionnelle, maanaam yoo xam ne yoon moo ko sañ a teg nit, mais ñun diggante nit ak nit rek waruñ koo sañante ci suñ biir. mooy waral nit bu la sàccee sax sañoo ko fitnaal nii ci biir kër gi ba noppi nit yàlla, waaye da ngay dem boole ji ko. yoon moo sañ a jël nit ni ko ràpp tëj. kon yoon am na yoo xam ne moom la tërëliin yi jox pour mu jëfandikoo ko, waaye bu dee ci suñ biir wërta demee noonu. moo tax engagement yi Sénégal jël yëpp mooy kàddoom bi mu joxe ci àdduna bi, mën nañ cee tudd convention des nations unies, maanaam engagement boo xamante ni réew yëpp ñoo ko jël, la convention des nations unies relative aux droits de l'enfant 89 la woon, boobaag léegi fanweeri at yu tegal. mën nañoo jël la charte africaine des droits et du bien-être de l'enfant, maanaam charte boo xamante ne Sénégal it bokk na ci yi signé ñaar yooyu yëpp, yoo xam ne moom it depuis 90 nga xam ne boo ci xoolee kaddu gi Sénégal joxe ci àdduna bi wane ni danaa sàmm samay xale, danaa leen aar, danaa leen teg ci condition yu baax. ak mbooloo mu ànd mu nekk faaw mu am lu leen tënk, waaye muy ay loi, noonu la àdduna bindoo. dana jaadu nag ñu xam yan loi moo ñu tënk, rawatina moo tënk liggéey biñ nekk. buñ leen tuddee convention yi mooy dëppoo ak kàddu gi Sénégal joxe kàddoom ci àdduna bi ci kanami nawleem, fenn fu ci nekk dafa joxe kàddoom ni dana sàmm ay xaleem, dana def lii dana def laa. ci ñoom at mu nekk dañuy daje, wala ab diir bu nekk dañuy daje xool kenn ku nekk kàddoom googu mu joxe woon fu mu ci toll ci liggéey bi. beneen bi ci biir loolu it nañ xam ni doomu ay xale yiñ yor duñ seeni xale yéen, waaye xale askan wi la. kon askan wi am na àq teg ci bët, am na àq teg ci bët. kon nguur gi moom it munta seetaan doomu réewam ñu leen di teg yenn jëf yi ba noppi mun a ci patt di seetaan. moo tax
yi ci xew gis ngeen taxawaay bi ci am ak yu mel noonu. am na ay mbootaay ci àdduna bi tamit yoo xam ne dañuy liggéey ci lépp luy aar xale. ñooñu it seen làmmiñ lañ yor seeni jumtukaay duñ nangoo seetaan yenn yi muy am ñëpp maase ni ci pat. boo ñëwee ci sunu tërëliinu réew it amul fenn foo ci gis mu di santaane dóor rawatina ci wàllu jàng ak jàngale. du ci constitution bi bi gën a kawe amu fa. boo ñëwee ci lii fii ñuy jàngale tamit loi yi ñu tënk yépp 79 11 65 boo xam ne depuis décembre 79 la woon foofu wax na xale bi boo ko bëggee yar naka nga koy yare. dóor amu fa. yedd ak léeg-léeg nga toogloo ko nga ne ko demal ñibbi mooy dàq ko ab diir wala ay nangam yooyu ci tegal na charte yi ñu koy defe mais foofu dóor amu fi. kon jàngale amul dóor. gis nga gàtt bu dee ci jàngale day mel na nga laaj xale bi mënut. dañ ne la léegi njuumte dafa am valeur pédagogique maanaam dafa nekk ab buntu sax pour yow nga mën a xoolaat sa anamu jàngaleen. kon jàngale doonut ak gàtt doonutut léegi matadi waaye yow occasion la pour nga xoolaat yow saw jàngaleen. kon nag boo ci amul déggeen woowu kii boo ñëwee ci la loi d'orientation bi ci wàllu njàng mi 91 22 amu fa. dóor amu fa. boo ñëwee ci lu bare bari mi ngi fi yoo xam ne kii yooyu yëpp amul fenn foo fiy gisee ñu ne la man sañ ngaa dóor xale bi ci jàngale rek. moo tax yooyu nit ki bu dund ci réew mu mel noonu war naa xam bu baax a baax li ko tënk lan la mu xam ko li muy def mu am ci tëslaay bu ko yoon waaye ne ko lu tax ngay def lii mu mën a teg ci loxo yoon lu wér. kon jamono ji fi mu toll il faut ñu xam ko xam tamit li ñu tënk lan la mooy il faut mu am cadre juridique boo xam ni il faut ñu xam ni daara bëriwut ne lu la neex nga def ko. kooku mooy bi ci njëkk. ñaareel ba mooy environnement bi ngay jàngalee. fi ngay jàngalee tamit faaw nga def fexe ba xale bi xemmeem ko loolu lu ci am solo la. foofu it am na détails yu bari yuñ fi mën a kii waaye waxtu yu moo xat waaye li ci am solo mooy nañ xam ni muy nit muy mala fu mu amul njariñ séntuwu ko fa du fa bëgg a toog. kon it loolu dañ ciy dégg ni xale bi fu mu nekk ca da ko fa fitnaal mu man koo mu ñàkk koo man moo fa am waaye du fa bëgg a toog. léegi nag environnement buñ koy wax tabax yi ci la ak na mu bindoo na muy mel ak leeraay baag aération baag tàngoor ak sedd ak nangam yooyu yëpp di ciy dugg waaye tamit fexe ba xale bi xemmeem faa toog. ndax tamit boo ko defoon ba mel ne panaal ca xale ba amu fa jàmm du tax mu bëgg faa toog. ndax environnement physique bi maanaam tabax yeeg yooyu nii ñu koy gisee bokkut ak ni ñu koy jàppee ci sa biir xel. misaal mi ma ciy joxe léegi yow bu ngeen foogoon am muus mu xiif ngeen dugal ko ci néeg bu set wecc taal lamp yi taal climatiseur yi nangam waaye nag lekk amu fa moom nga dugal ko ci ak kaaf bu fees dell ki xëti salte lool fan mooy gënal muus mi. noonu la mel gis nga parce que kaaf ga dafa gis njariñ waaye boo ko tëjoon ci néeg bu set wecc taal climatiseur beeg lamp yeeg nangam matelas yi gën a nooye nangam du tee day continuer di ñeew ndax dafa xiif. boo ko dugalee ca kaaf ga moom mu wéet ak pitax yi tuuti rek dootoo déggati muy ñeew. xale yi mënu leen a forcer daara waru leen a forcer daara mais da ngeen di fexe bañ bëgg daara ci loolu ab liggéey la laaj. loolu beneen anam la ci liñ ci mën a wax bari na lool moo tax kon ni ngay gisee barab bi nii bokkut ak ni nga koy jàppee. moo tax daara muy kër niñ koy gisee nii bokkut ak ni ko nit kiy jàppee. ba ci wàllu sëy it da ngeen di gis sëy boo xamante ni borom day am teraangay àdduna lépp kër gi borom day am teraangay àdduna kër gi mel na panaan waaye soxna su du fa nangoo toog. su ko defee ñi nga xam ne ñoom li ñuy gis nii rek lañ xam dañ naan kii daal moom dafa yaroo sa bopp kii moom manqué wul dara nangam déedéet manqué na dara dafa am lu ko fa mën a téye te loolu nekku
moom ay tabaxi neen taxu faa toog noonu la daara mel tamit moo tax kon environnement ji ngay gis nii ci sa bët bokkut ak ni nga koy jàppee yow ci sa xel noonu la mel kon environnement bi il faut que ñu liggéey ci beneen bi ci des loolu li ñu ci mën a wax bari na loolu moom it waaye beneen bi ci des mooy ñu xam ni ki ngay jàngal il faut que nga xam ni ko yàlla bindee gis nga nit bu juddoo ba keroog muy am juróom-ñeent fukki at ba keroog muy génn àdduna ay jaaruwaay yu bari la jaaruwaay bu ci nekk fa xel may toll fa kattanu yaram bay toll fa ay bëgg-bëggam di toll mooy waral xale bu am lu yées fukki at ay bëgg-bëggam dafay wuuteeg magam juróom-ñett fukki at bokkuñ maanaam jaaruwaay yi dafa wuute yitte yi wuute kattan yi wuute ci loolu nag bu xasee ba wuute rek da ciy feeñ moo tax nag il faut que ngeen xam xale bi ngeen di jàngal nu ko yàlla bindee xale bu ndaw bi fu mu nekk nii nga tegal ko ay fowukaay yu bare moom nga tegal ko jarul téere fee lan moo koy gën a soxal ngeen yaakaar fowukaay moo tax il faut que ngeen xam nit ki tolluwaay bi mu toll xale la daa am nu ko yàlla bindee waroo jëflante moom jëflante mag xale boobu nag il faut que ñu comprendre ñu xam xale bi ni ko yàlla bindee loolu mooy ñu koy foofu nag li ñu fi téye daal ci gàttal mooy nañ xam ni nit nanguwul pàcc-pàccal maanaam bëgg a ber yaram ma fee xel ma fee ruux ga fee ay nang déedéet lépp ngay boole am nit wala nga tas ko ñàkk nit moo tax fépp foo ci laal day am ay jeexit ca fa ca des yow bu xale bi waree tari mokkalut nga taxawloo ko wala nga xiifloo ko yaa ngi jàpp ni yaram wi ngay laal mais loolu day jeexitalaat ca xel kon foo laal rek day jeexital ca fa ca des boo ko waxee kàddu gu ñaaw mu am naqaru biir day jeexital ci xel mi ni muy liggéeyee day jeexital ci kii gis ngeen nit bu tiitee xol bi ni muy tëggee day mel ne dafay gën a gaaw fajkat yi yaakaar naa duñ ko weddi maanaam nit ki bu amut ak dal pour ñu faj ko sax day xaw a jafe moo tax ñun ñëpp ci ñun dañuy seetlu ñoom buñ ñuy xool buñ ñuy consulter da ngay gis ñu cay rax as waxtaan buñ la bàyyi noonu rek ngay stressé mais dañ cay rax as waxtaan yow daxaa diw sàngam nangam di ci ay waxtaan yoo xam ne dañ lay fàttaloo atmosphère bi nga nekk environnement bi nga nekk xale buy tiit tamit nga xam ne buñ ko wuteeg yooyu ñu ràngoo rek xale bi day tëb su ko defee nga gis ñu ciy naxanteeg moom ak yu mel noonu yooyu yëpp loolu la mooy nit ki bu amut ak dal doo mën a def ci moom dara ca bokk na ci dal mooy nga fexe ba xale bi bañ a gis ci yow ay mettital ak yeneen ñu ni demee kon yooyu ak yeneen ñu ci mën a yokk waaye dañuy taxaw foofu ñoo xam ne daal il faut que nga xam ki ngay jàngal kan la nit la dëgg la waaye ci ban tolluwaay la nekk nga xam ni ko yàlla bindee nga mën caa ànd ak moom xale ku yàkkamti munoo ànd ak moom ku yàkkamti munoo ànd ak moom ku munta muñ munoo ànd ak moom parce que noonu la ko yàlla bindee loolu nag buñ ko deful daf ñuy indil ay jafe-jafe environnement bi il faut que ñu liggéey ci bu baax a baax ca cat ga ca wàllu wér-gi-yaram ga ca dal ga ca yërmande ja ca nàngam yàlla daf ne yàlla ku am yërmande la ci dafa bëgg ku yërmande li muy joxe ci yërmande du ko joxe ci mettital inna allaha rafiqun yuhibbu rifqa wa yu'ti ala rifqi ma la yu'ta lil unf kon ku bëgg li la yàllay fay ci ngërëmam duun da ngay fexe ba joxe ko ci ndabul yërmande kon yooyu ñett yooyu daanaka mën nañoo wax ni daal mën nañ koo jabe li may tëje rek pour jox leen kàddu bi mooy nañ xam ne métier mi am na solo lool baax na lool tedd na lool bari na njariñ lool waaye nag sellal moo ko war a lal sellal mën a muñ xikma yërmande yooyu yëpp da koo war a lal loolu mooy tax taaru liggéey bi gën a feeñ loolu moo koy jox taar ñoo xam ne tamit xale yii
waajur yi ak yéen ak réew mi yépp ñoo ko bokk. kenn ku ci baax ku nekk baaxalut ay waajuram waaye réew mépp la baaxal waaye koo ca xam ne sànq nañ ko ci jëflante bu bon mooy ni xañ nañ réew mépp gi su ko defee li ci nekk ci ay yuñ war a dindi ñu dindi ko rek xam ni il faut que dafa war a day ñu tàqale diggante nit ki ak worma ji ko yàlla jox ak jikkoy boppam. nit ki juum na firi wut ni danga ko war a teg daan yoo xam ne dangay dem ba xotti wormaam sax far. nit nu mu mën a toll lu mu mën a def am na worma joo xam ne yàlla moo ko jox worma jooju kenn waru koo xotti léegi nag ay jëfi boppam ak i jikkoom mën nañ ko caa topp waaye nag am na foo xam ne waru faa egg loolu tax ngeen di gis ab néew sax lislaam worma jim koy jox mënatul dara tëdd na ni ñareet kenn yaakaaratut ci moom dara waaye du tey yàlla day santaane dem leen gunge ji ko laabal leen ko jullee leen ko def leen ko ci anam bi jébbal ko boroomam te bu doon njariñu àddina donc xanaa foofu moom jeex na bu ruuga jotee léegi nga mën a dem doxi sa yeneen soxla wala ñu war koo lakk wala ñu war koo naan waaye yooyu yëpp dina mooy ne worma ji nit nu mu mën a tolloog fu mu mën a tolloog lu mu mën a def am na wormay boppam worma jooju nañuy sàmmante moom te dara lu koy xotti ñu bañ koo def kon foofu daal dañu koy ñuy tàqale diggante jikkoy nit ki liñ koy teg daan na doon lu mu def ca jur loraanga ci ñi ci des bu dul loolu rek yaa ngi koy tooñ gag na mbiru boppam la lorut kenn lorut boppam kon bu ko ci kenn teg ay daan loolu la xel nangu loolu la yoon santaane moo tax yoon santaane wut ci wàllu jàngale ñuy dóoraate parce que mbir mi mbiru xel la te dafa laaj ak dal kon nañuy tàqale diggante njuumte yi ak diggante wormay nit ki diggante lan mooy njuumte ak lan loo xamante ne lu ko gaar la su ko defee yooyu yëpp bu ñu ko dee def liggéey bi dana gën a mucc ayib dana gën a bari njariñ maa ngi jégalu bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatulah. macha allah. jazakumullahu xeyran Seydi Mufattish jàpp naa ni ñun ñu fi nekk ñëpp wax yàlla dégg nañu li sëñ bi wax njariñ li moom kenn du ko werante am na solo lool rawatina fi mu daaneele ñuy tàqale bu baax a baax njuumte yi di tàqale bu baax a baax doomu aadama nit ki mooy kan di fexe li nga koy defloo mu doon loo am te lu muy bëggal boppam la mu am daafiya na ci gis njariñam na xam ni lii kat da ci jariñu bu baax a baax waaye tamit da ciy jariñee waxtaan nga ci wàllu mittal wàllu dóor du yaatoo ci asaar yi yëpp su ma ko doon commentaire dama koy tënk ci njàngaleem Sëñ Saaliw Mbàkke xam naa mbokk yi dañuy demaat bu baax a baax di gëstuwaat suñu mag ñi Sëñ Saaliw Mbàkke Sëñ Suhaybu Mbàkke Sëñ Abibu sëñ daara yu mag ya Sëñ Mor Mbay Siise seenum njàngale dañ koy gëstuwaat bu baax a baax ku daan dem xel ko di fa fekk daara ya néew na nga dem fa dafa fekk ay docteurs yi ñoom ñii docteurs yi ñu fa daan ñëw lu baree bari am boîte pharmacie am garab yu doy lépp lu doy daara ji set kenn ku nekk ñu am lu la dénk dañuy wax wàllu idaara Sëñ Saaliw ñu ko jekkoo woon dafa ëpp dafa yéeme lii ñu waxtaane pour ma tënk ko Sëñ Saaliw daa wax ni yàlla Sëriñ Tuubaa yëbul yàlla ba ne ko ñaan lu mënta am ba tax na bu ko ne bihdi iyaali bila bukaay mën naa nekk lu mën a am la kon li mu koy ñaan mën na ko am mën naa am bi mu koy tekki mu ni xel mooy jàng waaye yaram jàngut xel mooy jàng waaye yaram jàngut xel mooy jàng nee na sëñ daara bi wala ko kii dóore bi yëkkatee yar bi jëmale ko ci xale bi xelam xale bi fan lay jëm ci jukki bi muy tari wala ci yar bi fan la ciy jëm sëñ bi wax na ko léegi ci yar bi lay jëm day fexe nu mucce léegi nag la mokkaloon fàtte na ko kon yow sëñ daara bi yow yaa juum xale bi juumut waaw ndax maa jaala llaahu li rajulin min qalbayni nit ki amul ñaari xel menn xel la am léegi moom nabi ne woon na ba jàpp ni mokkal na muy ñëw nga yëkkati yar bi léegi nag day fexe nu mucce loolu njàngaleem Sëñ Saaliwu la nañ koy jàngat baax a baax wax na ko
alxuraan moom gis ñu fi fenn foo xam ni dafay santaane ku mokkalu nañ ko dóor ku jàngu nañ ko dóor dóor moom ku ñuy yar la ñuy dóor ku ñuy yar ku ñuy jubbante ku njaaloo nañ ko dóor téeméeri yar ku xas jullit nañ ko dóor nangami yar ku naan sàngara nañ ko dóor ku def nangam nañ ko dóor waaye doo gis benn aaya bu lay wan ni la ku yi daa mokkalul dañ ko dóor léegi ku ñuy jubbanti def njuumte kooku la ñuy iqaab kooku la ñuy dóor kon iqaab la waaw iqaab la kon nañ ko gën a bàyyi xel baax a baax la li mu wax dinaa faral di wax ni yow sëñ daara bi nga naxante ak gone gi ba jàngal ko ba mu mokkal ay waajuram kontaan nga kontaan moo gën nga jaay ko fulla ba tase yoon am ci yow yoon ñu denc la si tas sa daara day tas sa der yàqu da koo dóor da koo nangam yu mel ne comme ni ñu koy dégg ya léegi moom la nga doon def ba mu tuyaaw ja dàkk na faf waaw kon nañ naxante xale yi jamono jii jamono la joo xamante ni maanaam xale koo sonal mu dem bala fa waaw koo mitital moom day dem bala fa moom ndax maanaam ba fa leen amee ba léegi la ñuy wax naan kenn sonnatul bu daara ji mité rek ñu def ñu daara ji mitiwut kon nag maanaam mbir mi du noteel mbir mi du noteel suñuy doom la ñuy jàngal suñu rek la ñuy jàngal li leen di jàngal ñun moomuñu ko ñoom ñoo ko moom ñoom ñoo ko leçon bi darsu bi ñoom ñoo ko moom kon nañ ci gis seen bopp bu baax a baax a baax maskani Tuubaa baat misras mi